la Grande Royale ba ñu waree dem école mu dajale xale yëpp dëkk bi ñëw parce que moom moo nekkoon lingeeru dëkk bi mu wax leen mbon gi école bi bon mais boobu école tubaab la woon mais li ma jaaxal mooy la mu waxoon ci école tubaab bi loolu ñuy wax tey ba tey ci école Sénégal ci dëkk Serigne Touba ci dëkk Alaaji Malick ci dëkk Cheikh Anta Diop ci dëkk Ablaye Wade ci dëkk borom xam-xam yëpp la ñu waxoon ca bot école bu bon ba moo nekk ci école bi ba tey 1900 tubaab ya ba tey kon nga xam ne ñun bougé wuñ liggéeyuñ xam nga lu mu waxoon mu ne l'école où j'envoie nos enfants tuera en eux ce que nous aimons le plus quand ils reviendront de l'école il y en a ceux qui ne nous reconnaîtront même plus aliénation culturelle école bi may yóbbu xale yi dina rey ci ñoom li ñu gën a fonk ci péncu mi am na ci ñoo xam ne sax bu ñu jàngee ba ñëw dootuñu xàmmee mais loolu moo fi nekk tey ma jox la ci benn exemple damay dugg sama classe kan moo ñoom ñëpp ñu toog élèves yi ñu ngi may dégg kan moo ci xam ñeenti tufu Kocc Barma 52 élèves benn élève moo ci yëkkati loxoom ñett ñi la xam te daf ko jaxasee kan moo fi xam Ibou Sakho élèves yi dañuy ree soo ne un philosophe Ibou Sakho dañuy ree parce que ñoom li ñu xam mooy philosophe Jean-Paul Sartre philosophe Marx loolu lañ dem seen nopp yi mais heure boo waxee Ibou Sakho wala sama sëriñ bu nekk sama xol Cheikh Ahmed Tidiane Sy su ma ne le grand philosophe sénégalais Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na soyons comme Dieu sage et créateur nañu mel ni yàlla am xam-xam am xel élèves yëpp dañuy daanu ci suuf di wax ndax Cheikh Ahmed Tidiane Sy philosophe la kon gis nga le tubaab ba doon wax la Grande Royale doon wax dëgg la jàpp nañ ñu loolu Cheikh Abidou Kane moo koy teg mais Cheikh Anta Diop aussi dafa wax loolu Cheikh Anta Diop dafa bind ci la préface de Nation Nègres et Culture livre am boobu may wax nit ñi ne leen xëy na moom fonkuñ ko fii Cheikh Anta Diop mais mois d'avril boo demee États-Unis dafa am Cheikh Anta Diop Days mois d'avril bi yëpp américains yëpp dañuy dajaloo di ziare Cheikh Anta ñun fii le 7 avril bi mu ñëwee le 7 février dafa dajee Coupe d'Afrique ñëpp dañoo fàtte Cheikh Anta ngir Sadio Mané est-ce que lu baax la wala du lu baax ku nekk di nga juger mais man jàpp naa ne du lu baax sama droit xam nga bi ñu defee loolu Cheikh Anta Diop mu ne aliénation culturelle mooy doon xeex bi nga xam ne arme bi nga xam ne moom mooy lu ñu gën a mos a utiliser à chaque fois que benn peuple ñëw dominer benn peuple ni ñu ko waxee li muy njëkk a def mooy xeebloo ko boppam mooy aliénation culturelle ñun tey suñu xale yi dañu xeeb seen bopp xoolal seen PP yi xoolal seen PP yi xoolal seen statut yi ay tubaab nga ciy gis wala boo ci gisul ay tubaab ñu nekk ci àddina di toppandoo ay tubaab rek nga ciy gis rarement nga ciy gis élève boo xam ne da ngay xool statut am wala photo de profil am nga gis ci ay Serigne Touba wala Alaaji Malick wala Limaamu Laay wala gaa yu mel noonu bëreewul am na ci nag parce que am na ci benn yoo xam ne ci classe yi ay is bu tarxee lañ dañ leen yar ci diine mais ñooñu sax bu ñu nekkee ci biir élèves yi watuwuñ wàccewuñ seen tubay di wax yenn yi sax dañ leen di jàppee ku bon moo tax Cheikh Anta Diop mu ne aliénation culturelle moom la ñu war a njëkk a xeex gis nga aliénation culturelle boobu ak fàtte suñu maam yooyu xam nga nan la ko Cheikh Ahmed Tidiane Sy indee 1974 te gis nga Cheikh Ahmed Tidiane Sy la mu doon wax 1974 assemblée nationale Senghor toog André Marleau toog Aimé Césaire toog le directeur de l'IFAN toog mu war a def benn conférence sur l'islam et la négritude moom Cheikh Ahmed Tidiane Sy bàyyi Moustapha doomu Babacar sëtu Malick muy wax di wax ba egsi ci ndaw yi ak ci école bi mu ne quelle défaite pour notre école notre jeunesse a remporté tous les records d'achat et d'amusement suñ xale yi jënd ak fo rek moo nekk seen xol mais jënd ak fo ku koy def c'est parce que sa jàng dafa mokkul Serigne Touba Mbacké moo ko wax 4e cheikh bi radiyallahu anhu moom moo bind ci kun kaatiman 4e apostrophe ba mu ne yow miy jàng bu ko boole ak jigéen yow miy jàng bu ko boole ak ut xaalis suñu élèves yi jigéen ak xaalis rek moo nekk seen bopp yi jigéen ak xaalis rek moo nekk seen bopp yi parce que école Jules Ferry bi la